xam ne sama xarit la. ok moom laa dédicacé woon film bi. ok léegi bébé laay moom dañ doon génn maag moom mu invité ma restaurant bi ma invité ndekete message bi ma ko envoyé. dama juum ci numéro bi envoyé ko benn tonton Sai Sai. ok léegi tonton Sai Sai ba bu mu ñëwee restaurant. gis ne daa di ñëw composé ci numéro bi man ma mu woote. mu sonné ci man mu ne ma mais comment yow maa ngi woote muy sen te yow yaa ma jox rendez vous ma ne ko mais xaw ma la. noonu lañ xamantee léegi ma ne ko kon def naa la sama tonto bàyyile la sama bopp nijaayile la sama bopp. des fois mu ñëw kër ga yëkkati xaalis bu bari may ma. mais ba terewul ba tey maa ngi ko jàppee tonto ndax man maa ngi jàpp ne bébé laay mi may génnal moom laay sa yal ndax programmé woon nañ. sama mariage le 20 suñu mariage le 23 mai. ok léegi moom mu daal di ma chantage invité ma këram ma bañ ndekete bi ñu nekkee foofu xam nga mu ngi naa ma satin bi dafa rafet reetaanal ma photo la ma reetaan ma photo ma ndekete foofu photo boobu daf ko jël yóbbu ko ci internet. daal di jël benn yaramu neen jël sama bopp def ko ci wan ma loolu ci photo ni ma boo ko indiwulee ma dugal ko ci net bi yàq sa der. ok ma daal di tiit dem bi ma dem di ko wuyu ci la profité nag violemment. ba influencé ma ba amatuma courage sëy ak bébé laay parce que li ma ko yéene woon pour jox ko ko moom daf ko jël moom tonto Sai Sai. merci beaucoup alors ban conseil ban conseil cher. la ñu war a jox ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ci lu mel noonu ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo internet bi. utiliser sa xar kanam jël beneen jëmm bu doy waar def ko ci internet bi pour chantage la tey ban conseil la ñu mun a jox ñooñu ngir bu ñu leen ko defee ñu mun cee génn. suma doom bee toog. dama ne ko bul ubbi Facebook ndax sa kanam mën nañ ko jël. dëgg la monté ko ndax man monteur laa xam naa ne loolu dafa mën a nekk. ma ne ko nag yàq doomu aadama da ngay am ak nit problème rek. mu monté la pour yàq sa vie. ndax am na ko mas a dal. dafa xaru. muy loo xam ne dëgg la. moo tax lii mu wax day lu am solo. waaw doomu aadama yi nañuy bàyyi xel ne Facebook. képp kuy sa ami am na. accès ci say photo. noonu mu koy jëlee nag mën na koo tas lu nekk mu def ko ci. effectivement moo tax lii mu wax day vraiment séquence bu am solo. pour askan wi koy seetaan yépp jariñu ci. waaw Mati lu am solo la. lu am solo la léegi. waaw mooy comme li la wax rek. xam nga foo dem rek gis ne am na ña baax am na ña bon. te aussi lii dañuy day yeete rek ñun artistes yi lii rek la nu mën. dëgg la lii la nu am. moo tax fan dem tey ndeysaan ña dinu ñaanal. parce que nun nu ngi yeete nu ngi wane lu ne. di wane ne lépp mën na ne. ci lépp ci anam bu ne. ba boo ko gisee moo tax yëpp dañ koy teg rek. yëpp si yeetale rek. dëgg la xam nga nit ñi nañ ci bàyyi seen xel. di si bàyyi seen xel bu baax. beneen mbir boo xamante ni souvent bu ñu toogee fii ñu bëri dañ koy débattre. parce que yenn artistes yi dañuy jàpp ne. loolu xëy na mën naa yàq li nga xam ne mooy liggéey bi Cheikh. tey bu ñu xoolee producteur nga jiite Kadiox téléfilm. waaye itam réalisateur nga. teg ci scénariste nga. mise en scène. da nga koy def alors donc Cheikh. tey la ma ak monteur. damay wax la ma waxoon la gars yi daan wax la waykat bi waxoon Abdoulaye Wade. mu ne ko yaay serré boulon yaay laaj passe yaay chauffeur bi yaay dawal yaay apprenti. alors donc loolu Cheikh. nan la ko benn doomu aadama mun a defee parce que pour man. réaliser rek beneen affaire la. nga bëgg a ñëw jël place metteur en scène bi jël place bindikat bi jël place montage bi. est ce que du loo xamante ni itam. waroon nga mun a décentraliser pour ñeneen am ci cër yow nga xaw a woyof tuuti. waaw waaw loolu da nga wax wax bu am solo. te ñi ma yor aussi muy groupe bi ma yor. Diop Fall mi nga gis sax dafay filmé Mor Séni mais dafay filmé. te moment jour bi nga xam ne moom ngay def tournage ak moment bi ngay monté bokkul. kon man nga def sa tournage ba pare ñëw monté. réalisation nag boo réalisé wul dëgg-dëgg. film bi du baax ndax ki nga xam ne réalisateur la di monteur. jour bi muy réalisé film day xool ne bu ko montee nii la war a mel. ndax bu ma toogee tey ne ko jëlal ma kii plan bii kii plan bii plan bii maa ngi xalaat ne bu ma koy monté kon nii laay am ma ne ko doy na. mais bu ma dul réalisateur monteur. pour ma mën a am loolu dafay xaw a jafe. ndax tey bu may woowee benn caméraman ne ko demal nga filmeel ma. te man assisté wu ma réalisé wu ma te maa war a monté. man naa indil ma image boo xam ne du bokk ak bi nga xam ne moom laa bëgg man damay demaat ci champ bi. pour réaliser sama bopp comme li nga wax comme may bind. ndax li nga bind dëgg-dëgg dëgg-dëgg ab bindkat. buy bind moo ngi gis film bi bu paree nu mu war a mel. ab bindkat buy bind bés bu nekk moo ngi naan ndax dina toog këram xalaat bind bii séquence bii nangam ni mu koy bind la koy monté ci boppam. yow mii tourné sax
da nga nan wa ki lu may def lo fekk yow da la jitalal tableau bay waja je yow leg affaire bi da fay xawa jaxaso ci yow mais yow mi réalisateur do len meuna expliquer ndax day jaxaso da nga nan la dimbal ma defal ma li rek tourner ma li wala donc lolou am solo la ñaanon na la sank ben question ne la nañ ci ñew waye nañu and ñu sétane ben extrait bu kadior téléfilm delsuat nak ci question bama la ñaanon ñu dugg nak ci waxtaan bo parce que lolou itam luma yitté la alors ñu and sétane 13 ak 14 ben extrait delsuat ci plateau bi soxna comme noplu nañu ba paré bu len ma bouleverser bu len tourner sama bop bi wax ma yow yaay kan bu len ma jaaxal yeen yene ñan man dekkuma fi xawma la xawma le man fama joggé pop la bëgg déllu mais fi dekkuma fi xawma fi dara la fi xamul ko be li moy lan han yeen yene ñan yow yaay kan yow xamna la la ni jaay man buma jaaxal xal man duma seek yow ba sama njabot gu toll ni nga may laaj yow la kan musuma wax ak yow nak sama baat di jug waye tay nak sama baat dina jug ndax xala sa bop nak dafa jot sa ki nga fi indi ngom nga warax mom moy ka deng nga namene ya moy ba more ba te wo fe biri tay ge jut na fari mo moy ba more ba te wo fe Ita ke uli de tadi, uli ba te ufe, ita na ke suri ani. Therese, bal ma ak. Am solo. Man mom so waxe rek dina de. Tili ma la tek. Am solo. Yak sa aduna Therese. Her boo's a fly nigga. Five-star general. Alors, cher man waaw bité waaw ñu mënta ñak faaw mu am ay ca joxal mako micro bi mo xol oui xam nga ndaysan fofu nga fekkol waaw moy daanu ko jor motax dama ne bak leen ko mbaru bukki biram jimbi lobe sangu ne mbayan njaay ngor mi ci njangan so waji ci touba muy samu ndur nena ma kep ku xulo xous so jubo tafasu mom xulo wu doy xous ci dug yoonu lay jaar mak té du seug ngaté nga la ma cheikh dundal way ah da cheikh alors muy extrait bi 13 ak 14 mu nek film bo xamné man personnellement bima ko sétané bokku na ci film yi ma gëna neex waaw ci may sétane ah li tax moy da nga indi ben personnage bo xamanteni ñaar la ci samay gëtt waaw lolu naka la démé ak kan moko jouer waaw mom mo ngi na le 13 ndjay ah d'accord mo jakarlo ñun ñu ci plateau bi waaw sama réalisateur bi gis nako waaw ndanan la mais dama bëgg wala ñoo wax ci 13 daba ndjay ak la dégué mé tok ñom ñoko duggal ci art ma bëgg nak lum am tay aussi ñu gëreëmé ko ñé taccul ma leen bala ñoo ñëw ci 13 moma bitay bi may tourner après ki mosier moy 13 moy 14 moy 13 ala moy 13 moy 14 ala kon dougurul la waaw moy 13 moy 14 lolou askan wi ñu bare bare dañ ko umpulé mo taxone mo mati mi lepp la question pour nga léral waaw mo mati mi waaw dañu nek ben motax maneko sama fans nga dañ may nuru lek mom non dafa nek anal len moma tax dafa nek ñom ñaar dañu nek ben mais jour bi mi tourner 13 ak 14 mo ngi tourner séquence bi mujju sali bin koy sanni fofu xamul lu muy tourner ok maneko comme yow ben rôle bi ku bon lay doon moy yak sa vie te 14 du tour te yow deug deug 13 nga tuddu 13 ndjay nga tuddu dañuy jël ku bon ki def ko 14 ndax ci bir pièce bi amna ñukoy saga am ñu nan ko ki moy nangam am ke nangam legi koku nak dañ koy dañuy def muy 14 lo xamne suivre la rek benen numéro de plus mais amul yow yaay 13 mu jaaxal ñu bare bare nak waaw wax deug yalla momit sama xel dem ci nañu jé won adama mom tourner na 4 pièces yi te musu ko répéter
ki nga xamné aussi moy mor seeni doon jëkkeer ji dimbalé nako ci lu bare bare momine mo nga né tok mor tamit wax deug yalla ndana la ndax ku bok ak ni tourner 4 pièces ak ni mu metté té répété wu len ci ben vraiment ñom tay dama nan kadior buma doomara may xamé ba gëreem ma aussi grâce à sama élément yi jotal leen men micro bi la tan jotal leen mako micro bi la tan mor jëlal micro bi jotal leen mako micro bi parce que aussi mom dafa am lo xamné jotal mako 13 d'abord avant may ñew ci morsini na dem ci 13 d'abord voilà joxal mako 13 micro bi parce que li tax ma soxla 13 wax moy da nga tek ben scénario bo xamné mom moy jouer double rôle bi donc mom nek 13 mo nek 14 muy ñaar yo xamné bokul fi dafa don nit ku bax fe mu don nit ku bon alors 13 yaangi ni tayji Sénégal gep ñing lay sétane aduna bi yep ñing lay sétane nak nga def ba réussir li nga xamné moy ñaari xar kanam yoyu 13 bu bon ak 13 bu bax wa bi tay ma ngi lay nuyu di nuyu askan bi fi tew yep machallah di gëreum Cheikh Gaye mi nga xamanteni ginaam dafa yaatu te mëna bot ñep affaire bi lepp dama koy delowat Cheikh parce que mom la bi may wo may dem sali pour tourner xawma sax limay tourner dafa ni ma 13 double rôle la yéré tubab yep ngay yu bari ngay yob ben yor olof ma lay top ñi dem sali lepp moma koy expliquer pour ma koy tourner kon affaire bi mom la du man affaire bi cheikh la parce que lepp luma wax rek cheikh mako wax lo waaw mom la dal affaire mais xam nga aussi c'est pas facile nga bax bam yag nga bon yow da nga bax wala da nga bon naturellement man dama bax mo tax 13 mo bax 14 mo bon 14 mo bon mais 13 dafa bax yakar na lolu amna solo ñu may ko loxo baba alors kon legui ci kanam joxal ma micro bi saway bobu nonu waaw joxal mako dina ñew ci mom teyel micro bi ma ngi ñew legui ci yow alors cheikh donc mu nek lo xamanteni lu doy war la lan mo tax tay ji lan mo la jox inspiration ba nga genn fofu am ñaar ño xamne cheikh lañu doon ki day bon ki day bax ndax da nga inspiré wu ci Adama ak Awa ba won wala lan mo tax nga indi wat lolu waaw Adama ak Awa aussi lu am solo la bayina ko xel ndax ki nga xamne moy bind kat ba di cheikh Tidiane Ndey Ndanane ñu bari da nan ma cheikh ndax koku wax deug yalla sama royu kay la sama idole la man cheikh Tidiane dama ma sa neex wax deug yalla benen bi tamit dama xol Sénégal ñu nan double vandame ngi fi double Zaké Sang double nangam mais ñun Sénégal mënuñu ko man lu bare bare dama koy def wan ni ñun Sénégal wax deug yalla ñongi avancé ci réalisation aussi ñongi avancé ci montage pour askan wi am baye xel ne nekkuñu bi côté rek ñomi jëma développer benen art ñongi ci actuellement ni ben tournage bo xamné anaconda la té anaconda ku ko dégg xam nga né jaan la juy lek imaginer cassette bobu paré jaan jo xamné ñi lay top di artiste ci all bi dafa yéme mais lima gëna neex ci art moy lo xamné que né nit gis ko né li nu mëna nek ni mëna nek wa lolu dafa am solo gis lo xamné dang koy sétane né ah wa mbir mi li est ce que amna lolu mo am solo moy dello ci sétane kat yi nga xamné won den né duñ sétane théâtre ndax chaque jour papa yaay dom lañuy def ñi ñongi avancé ñi avancé té lolu dafa am solo ma ngoy wax Maté Sank néna ko fi mu nga gëna neex moy le soldat ndax da nga xawa lal touti wa kadior li leen neex ndax bi may jouer Daba Ndiaye première séquence bi New York la ko tourner Daba Ndiaye meulé am ko xamné dégg nañ téléphone rek de kër guñ dugg né dañu bëgg luyé kër dégg pa bi naan duma mëna ñëw aéroport mais joxal ma sama jarbaat bi ñëw portable tour woowu la capté dem aéroport jël touru jarbaat bi rek def tableau koku ñëw dafa ne gel yi ñokoy téro fekk ñoo ñoko agressé muy Daba Ndiaye ak Ladegen ñu nekk ci ay mag ak rax moy ñaar ñoo tok loolu lepp dama neex dama bëgg art bi ñu baña top ci ñi comédie nak wax deug yalla ñom ñepp ay ndanan la parce que amna ño xamne loolu comédie neexu le ndax ki day daanel ñu bari dama koy jël ne ko dama la sentir sama pièce parce que yow comédien nga wa wax deug yalla comédie aussi ok légui ñu jox cadeau gi num tuddu sax wa Morseni momitam mu wax ñu rek touti li nga xamne ni jouer nako ci 13 ak 14 bobu nonu naka nga ko réussiré yow tam parce que gis nañ ne buñ sétanon film yépp nit ñi dañ comprendre que ne amna taxay bu am solo bo xamne def nga ko ci wa té ma ngi lay gërëm baax baax di gërëm cheikh parce que man ma jouer 13 ma jouer 14 ndax may jëkër 13 di jëkër 14 yow mom gan nga comme yay jëkër 13 ak jëkër 14 ponkal nga bon juste dama bëgg ñëk ñëw ci point bi nga xamni li waral base bi 13 ak 14
dañu bëgg wax toujours né jigen fu mëna tok rek na fonk bopam parce que jigen école la bo xolé fon film bi ki nga xamni mom moy 13 éducation biñ ci bëgguna wone rek moy yété gi moy ki yaayam yar ci kërëm mom mo muju nek 13 moy ku bax ki yaayam yar nako ba mat sey mu tek ko ci loxol ku bax mu yor ko ci borom ci kërëm muy sey bay souvent amu jot mu ngi ci all bi nangam nangam jigen ji foye won na bopam ba jox bopam ko xamni munu ko yor bi dom ju juddo yaakar na ni bu yoré ay cheikh ëlëk xagn na ben way bu melni man bu ñëwé di taxi du tak ku yori cheikh ben amu jëkkeur wala ku amu dara mu dem tak ko donc tit na ci lolu pare ko kon da ngay gaddu dom yi papa ji xamna ni mu nta gaddo ndo ñaar dom yépp mu obligé jël kenn ki day tukki ben way doon taxawalu rek jox ko bopam jigen ju bax leg fofu lañu mujjé waji dem na ba sali dem fekk ben place ba ku nak place ko xamni ken ko xamul muso ko gis dom joju amul sensu bax bax ça c'est vrai bu baxé yalla taxari mais 80% bi jonne bon nga ko tek koku mo muju nek 14 mo muju alors donc mu nek lo xamné lu am solo la alors damay delu ci wat ci ki nga xamné mom modi lebu la damay delu wat ci li nga xamné mom modi public bi alors lebu yow tam dafa nek ay mbir yo xamné ci walu art bi walu daray ko ci man fi ma la ñëk découvrir avant rouli pa mom moy ci badu man lepp nga nek ci prison bi yak maxa mak la je pense voilà donc fofu la ñëk découvrir avant rouli pa alors ndax lolu mo nekkon ce bu ñëk nga jouer ci daray ko ci ou bien bon man yalla da def bi bay ñëw man ni nga gisé ni sa man dama wax né dessna man polyvalent la bi tay fepp la ma mëna dem fepp ay ya waaw amna lo xamantene nit ñi gisagun ko ci man tay bi tay foma tek rek lo xalaat ma yobul la machal artiste non motax pap bi mu ñëwé né boylé bu dama la soxla ci fi dama ñëw doon ben genre saasu man ba xamantene ma la wax lool rap sama pon bi tak ko ci lo xamantene xam nga han yëkëti fa lo xamantene après mu jigi ñoom dañu bu dama ñëwal tuti bu ñoo ñëwal ci la ko jëna def parce que loolu am solo ñëwal ma ci tuti ñëwal ma ci tuti ñëwal ma ci tuti alors am ñoo badu waaw yalla da def mom ndaysan da bari titer quoi waaw bu dé américain man ci bir logo rek ma ngi étudier quoi badou fuma wara jaar ak mom quoi ma dal di xol fogu ak ni ñu déroulé rek ma ngi wax ak kamu quoi manaka gis nal ki ni muna manaka ba moy tulé dina fi ngenté ya bari ndax gaay muna manaka gaay dañu def sen plan ñi nan mafé ñi nan domada waye mom plan préféré jigen la fofu nak mom mu ne dina ma ray ko ne dafa deg mais nak vraiment bu lo bu weso damay geureum pap dem man damay wax ne ñabal no samay français nak neexul waaw mais ñabal ma gis nga pap dem tay man buma don wax tay bay wax état bi lay waxal de li état bi lama koy wax dafa wara def daré coach mu don université ya ngi deg wax jangou kay la doro tul turu quoi ay tiaki dedet jangou kay la parce que ko sos ligue voilà kep kuy artiste rek bon pour ban bu reuy demal daré kotu ña tek la ci ku melni pap de mandjay dafa jafé tamit vraiment ku bax la tamit ak ñep artiste yep ay ndanal lañ waye daré ko ci ki jërëjëf wéto ni tay dig momay tuti suma cheikh waaw djopal suma copé suma doomu nday yagi dega koku suba lepp la waye nak mo may togn la suma dem rek ñena ma sa way lebu ya fi ñew manaka deg ñewuma fi da waxa gagne xamne ma djob do nuro ha waaw da may bañ nak ñe diin ma lo xamne defu ma do alors kon nak dañuy daldi and ak wa régie ndax xam ngeen ne émission bu ci nek dafa am ben rubrique bo xamne moy rubrique fatiliko wané ko xamne tay ji mi ngi ci deug ñun ñi ngi ci safane wa té ko xamne dafa nekkon ak ñun fi ci liggéey bék yoy di ci yëngu alors ñu and ak René Charles Fall sama réalisateur mu wax ñu tay fatiliko kan lañu indil ñu bokk gisando ko xana xamoma may kan way bala jant bi di sox di nga rëcc sa gis ñaareel bi mooy ñun duñu julit buñu ñu kërcël ndax ñu tabbi seen diine te neexuñu te it j'ai découvert l'art comme je le dis comme un aveugle découvre la vie
l'art est politique. Sans art, il n'y a pas d'homme libre. L'homme n'est pas seulement tube digestif. C'est ça. L'important est l'art. C'est l'essence de l'homme. C'est ce que l'homme a besoin. Le premier jour de sa naissance, le dernier jour de son enterrement. Gaine bugul mumia bulay dunde gaine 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 bugul mumia bulay dunde jove banyte muyo majo timbani agoro he gaine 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 bugul mumia bulay dunde jove jojo personne ne peut nous octroyer la liberté, nous devons l'arracher homme ou femme. Comment parler aux gens, comment toucher les gens, c'est ça la création. Pour moi, c'est questionnement perpétuel. Je suis content quand je rentre, je vois que mon peuple est content de ce que j'ai fait. Gaine, gaine, gaine bugul mumia bulay dunde. Gaine, gaine, gaine bugul mumia bulay dunde. Je vais manifester mon yo. Je suis content quand je peux parler à mon peuple, quand je m'adresse à mon peuple, quand ailleurs, hors du continent, d'autres regardent mon travail et l'admirent. Je dialogue avec eux, mais ce n'est pas eux qui parlent pour moi. Je ne prie que les autres parlent pour moi. In the money order, Emitai, Khala, Tchedjo, Kande Tchahoy. Vous insultez des soldats qui ont été de toutes les batailles. Ils étaient de la première armée de la France libre. Où étiez-vous en 1940? Gaine, gaine. Gaine bugul mumia bulay dunde. Gaine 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 bugul mumia bulay dunde. Jove banyte muyo majo timbani agoro he. Gaine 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 bugul mumia bulay dunde. Jove jojo param dawlos. Il y a une rupture entre l'Afrique de mon enfance et la nouvelle Afrique qui est en train de naître. Je ne peux pas dire l'Afrique passée, c'est l'Afrique de mon enfance et la nouvelle Afrique qui est en train de germer. J'ai vu en cette nouvelle Afrique plus de malheur, de souffrance depuis l'indépendance que l'Afrique passée. Les députés gagnent, un député gagne plus qu'un juge d'instruction, plus qu'un professeur d'université, plus qu'un enseignant, plus qu'un médecin. Pourquoi? Les effets sont catastrophiques, mais les causes, où sont les causes? Qui est responsable de ces causes? La malgouvernance. L'art, en développant l'art, religieux ou pas religieux, l'homme s'approche du créateur universel. C'est l'art qui te permet de douter de Dieu et d'adhérer à lui aussi, en même temps. Ousmane Sembène juddou 1923 gennaduna 2007 mom Ousmane Sembène bu ngeen xolé film yi mu lim yeb bokuna ci les tirailleurs muy kantiaroy bi mom nak lolu buñu ko waxé il faut que nit ñi xamné dafa dund lu mel nonu parce que mi ngi bok ci tirailleur yi 1942 la bok ci tirailleur yi waye itam donon na ko xamné defo na immigration clandestine ci France boba tam nga won ci port bu Marseille nek fa comme docker lolu sax dem na ba bi mu jugé fofu non téré bi nga xamné mom la ñëk bind mi ngi ko tuddé le docker noir moy livre bi mu ñëk bind parce que lolu daf ko dund waye itam ci teunk rek fukki téré bind nako waye nak amna bo xamné mo ci gënon fa bañ koy jàngalé ci école yi mo nékkon les bouts de bois de Dieu donc Sembène Ousmane yakar naané lu bari def nako ci walu nak téléfilm 4 court métrage la def ak lu tollok rek danaka 9 long métrage def nako donc koku mom moy Ousmane Sembène tay ji lan nga ñu mëna wax ci Ousmane Sembène ndax am nga lo fatale ko ci mom wala dét waaw Ousmane Sembène presque filmam yépp sét nako mais sank lima setan sank dafa wax lu am solo gis nga art ben séquence ben troupe def rek nit ñi mënu ñu la fay ndax dama ben jour damay ñew di bind ben cassette bo xamné geul star la tay ma def né ki visa bu ko amé bu États-Unis yow man na la ko jox nga scanner ko andi ko sa machine
changé photo ak tour wi té ki dané la won fek visa bi gennul do do jot xaliss ma andi ko nga may doga fay koku message bobu nga def defo ko ngir yow ndax xam nga ko dang ko def ngir askan wi kon déjà li muy wax dafa am solo ar kikoy def nit ñi mënuñu ko fay mais du nit ñi dongu ñi nga xamni ñoy public bi damay wax né télé tamit war na no def effort ci ar bi ndax tay sama biir wax dama né 60 cassettes buñ ko génné par an ñun artiste télé mu nekk buñu gadalon dara rek nga xamné que né pub yi mi am ci biir dina ko joxat troupe yoyu déjà ñom tamit dina ñu dimbalé walé ndax ben mbeur moy béré nga ñu sponsoriser ko ay millions nga gis ni millions yoyu man nga ko def ci 30 troupe té 30 troupe troupe bu ci nek am nga lu mat fan wéré membre kon yow yaangi defal askan yu yaangi defal sénégal mais defal ben nit bo xamné déjà amna defal millions yo xamné amuñu ay tout tank lan ñogi tok bëgg dara mo upp solo waaw loolu am solo dinañ ñëwaat sax ci loolu ñu gën ko développer alors yoy tam lan la ñu mëna fi ci Ousmane Sembène Ousmane Sembène lima ci mëna wax mo la limay sétan ci ay kiyam dafa dopp ko xamantene royu kay la ci man quoi malgré que xawma ko ki ni mais xamna ko ci ci image quoi ci ay film ay ki mais vraiment ko xamantene royu kay la ko xamantene exemplaire la dal vraiment ñukoy ñaanal yalla nak yalla nako yalla xare aljana waye mati wa bitay comme niko lebu waxe rek xam nga Ousmane Sembène ñun bokku ñu ak mom génération mais tayit ay filmam xam nañ ko ndax xam nga artiste bo bëggé avancement da ngay xol cassette yi nga xamni dafa yag ko koy visionner ndax ñom liñ dan jouy yeb deug la te da dan naturel ki lañuy xol di ci jangat mu doon def ay film yu am sens yu am solo yo xamanteni ba légui actualité la ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk yalla nako gënal Allahumma amin alors ñu dem 7 ans 5 ans 10 jours gagne retane touti del soit ci waxtaan bi alors ñu dem andak réalisateur bi ñu 7 ans 5 ans 10 jours na li amna solo de amna solo mu nekkon quatre bières dans la mais est-ce que dakassé yi meun nga ko est-ce que meun dakassé yi lolou lepp nak ab lepp mom ñaare day man yi day man dakassé no gumbé rek la mo man alors cheikh dafa dugg fo xamné sank lu am solo la mu jëm ci walu télévision yi dañ leen wara jappalé alors yeen tay ji mati lan nga gis né télévision yi war nañ leen ko mëna jappalé su ko défé li ngeen ni ligé gëna mëna jëm kanam xam nga bi tey des fois télévision yi nga xamni ñoo la wara jappalé amna ci ñoo xamni ñoo la yakal ci nak ndax amna ci ben télé bo xamni mom do na nga fay artiste ben xaaliss mën nga bind sa scénario nak tek ko nga ñew mu indi ay matérielam fi mel lako waye deureum du lako jox di lako diviser
lolu pour man télé bi batay deful erreur artiste bi kon na ko mo filmé après diffuser lako mais diffuser lako be dou la fay deureum dana la duma la fay dara non duma tuddu télé bi nak pour baña togn non non légui dama bëgg ñun nga sétal ñu wal fajiri la wal do wal fajiri non dé dé non c'est ça non wal fa rek la yam duma limat non non du wal du wal mais télé bobu duñ la fay dara mais da ngay indi sa scénario ñom ñu indi sen matériel filmé lako dilako tégal ci télé yi té duñ la fay deureum lolu pour man sax télé bi intérêt lay xol waye yow artiste ki yow en tant que nit parce que ce métier ki ngay am fulo wala nga ñak ci fayda yow ya ko wara bañ parce que aussi nit da ngay diñ rawatina artiste parce que artiste ku rafetul xol do mëna théâtre théâtre joli cœur mo koy def d'accord wax nako waaw man côté bobu dama ci wax né artiste bi la ndax yow en tant que artiste bëgg feñ wala bëgg ki siw rek man de man lebu duma def logo dama dul taxaw fenn nan ya ngi may filmer te doma jot dara parce que lan moy ndey logo man duma ko def man da nga fay xali man xali ci logo no di jaar man gaay yëpp xamné logo ci man waye yalla def na ci man lepp luma am sama tour kumbata dagat jox na dama len kay jox gis nga même cassette yi may am ni buñu tourner xaliss bi ba paré ñom leer na len buñu tourner lepp damay ñew na len kenn ka nek na jël na jël ni ñom binta saw ngi anambor ñom ñep leer na len ak du fen dama len na jox lepp sax parce que man dama la neen man grawut man amul problème ndax amna ci lama japp comprendre légui yeen té len ni deug la comprendre waye nak man buma nit owé ñom leer na len nit daf may o sax fayma ben xaliss bo xamé ma tok bama yag na ko no ñewatuma billahi delo na ma ab xaliss ba xamantene waye dama fay ba paré mo xolaat dal malgré que fay na ma sax waye dama xolaat dal né non non lan nga xolaat lan nga xolaat ko pari quoi ko pari waaw waaw ma gën ko xébat quoi ma né non pourtant amna ñaa